أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. طول لنا عمرنا صحح لنا بدرا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب. mbokki jullit yi mbokki taaliba yi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di sant yàlla mi nga xam ne moo ñu may ak wér ak kàttan ba ñu mën a ñëwaat ak yéen te àggale liggéey bi nga xam ne moom lañ ñuy liggéeyloo bu ko defee mu nekk garabu Tuubaa gi nga xam ne Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim moo ko defoon ñu doon koy fàttaliwaat seen mbokk Mouhamad Fadil Gueye Touba di ko def di sàkk bu baax a baax ku ko diglu te jariñu ci nañu ñaanal li Sëriñ Tuubaa waxoon ne wa kullu man nazara falyad'u lana bi xayrin mimmaa yud'aa ala abdin ahsana képp koo xam ne xool na ko na ma ñaanal la waxoon waaye man képp koo xam ne diglu na ko na ma ñaanal lépp loo xam ne moom la ñu ñaanal jàmbu rafetal di sàkk bu baax a baax képp koo xam ne jariñu na ci na ko jariñe maanaam na ko tisaare loolu doon tiyaaba ju rëy. bismillahi rahmani rahim. Sëriñ Tuubaa qaadalahu llahu maxtaara lahu mas naa jox Sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallahu taala anhu ab junni mu waxtaan ak Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu mu ne ko delloo ko te jaay ko bi mu ñëwaatee sëriñ bi ne ko xanaa da ngaa gisee ak Babacar bul defati dara te di soo woo ceeg moom am na xel yoo xam ne wilaaya la am na xel yoo xam ne bu la ko yàlla maye du xel mu rëy waaye ak jagle la lu suñu borom di def ci yow. am na ko mas a gént àdduna tukki ba ñu ko waxee Sëriñ Tuubaa mu ne ndaxam muus am na gént musiba mi yàlla am na genn musiba gi mi yàlla naroon a wàcce bu ko wàcce woon ba àdduna tukkiwul itam fii fépp dana fi tukkee waaye maa ñaan yàlla subhanahu wa taala mu teg ko ci sama jëmmu te jaam ñi am jàmm. Allahu akbar. mu ne maa ñaan yàlla suñu borom mu teg ko sama jëmmu te jaam ñi am jàmm siiw na. sëriñ bi li waral ñëpp bëgg ko ba mu gënal leen seen bopp mënees na koo xamee ci lii ba tey sellal gi mu sellal itam baraw ñëpp ci ak sellal lii moo koy xamle ndax narutoon wax lenn ci loolu laaj gi moo waral wax gi waaye kon du ko wax yu mel nii nag ci la dëkkoon bi muy nekk àdduna ñu di ko gis ba tey lu mel noonu mi ngi koy def te moo ko wax wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadal la mataar lahu nee na jafeeg mber ma ngi koy xamee ci bari gu muy bari fi man jafeeg mbir maa ngi koy xamee ci bari gu muy bari fi man ndax saa borom lu jafe rek la may jox loolu bu ñuy delloo ci bayit boobu muy wax naan wala yasuuqu lil xasil mujril qada wal xadari da nga ko ca fekk. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laa mataar lahu mas naa woo Sëriñ Muusa Xalima radiyallahu taala anhu mu réer ci biir kees gi sëriñ bi ñëw ba agsi fi mu nekk jàpp ci ab loxoom jiitu mu topp ci ginnaawam wér na loolu boo demee ci bayit boobu sëriñ bi naan nafa li gayri yat dalal wa maa yuwaddi li atilaal mal li jinaani bil xalaal xat xaadane bil xadari bayit boobu mooy firndeel loolu. sëriñ bi moom bu julliwul day janoog lépp lu am xelam nekk waaye bu nekkee ci ak julli du gis lu dul lu jëm ci boromam loolu ñaane ma xaama la bu julliwul day janoog lépp loo xam ne xelam mi ngi ci waaye bu nekkee ci ak julli moom du gis lenn lu dul boromam kon ma xaama mujj moo gën a rëy. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataar lahu li mu fi bàyyi ci doom yu góor kenn ku nekk am na lu mat fanweeri junni ci li mu fi bàyyi matoon nañu fukk ak ñaar ñi mu fi bàyyi ci doom yu jigéen kenn ku nekk am na fukki junni ak juróom matoon nañu fukk ak ñeent am na itam juróomi million yu mu fi bàyyi amoon lu mu ci neseroon ñoom ñëpp maase teg ci ñaari million booba bari góob gerte mi ngi jar juróomi dërëm li mu fi bàyyi ci xaalisum ngal ak wurus wu ñu tokkul man na juróom-ñaari barigo ak juróom-ñett fukki kilo ak ñett li mu fi bàyyi ci wurusu ngalam wu ñuy takk mat na juróom-ñaari barigo ak juróom-ñaari fukki kilo ak juróom li mu fi bàyyi ci lami xaalis mat na juróom-ñetti barigo ak fanweeri kilo ak juróom-ñett li mu fi bàyyi ci wurusu ndeesal xëy na du ñàkk ñu ko xam mat na junni ngooro du ñàkk ñu ko xam bu baax
ak téeméer ak juróom-ñaar fukki ak juróom-ñaar li mu fi bàyyi ci ay jàllaabi mën na juróom benn fukk ak juróom-ñett li mu fi bàyyi ci ay mbàjji ak matlu ba ñu ko peesee mat na fukki barigo ak juróom benn ak juróom-ñaar fukki kilo ak juróom-ñeent li mu fi bàyyi ci yére yi góor mat na juróom-ñaari barigo ak fanweeri kilo ak juróom-ñaar li mu fi bàyyi ci ay pièces yu ñu ñëwul maanaam ay tiise yu ñu ñëwul mat na juróom fukki barigo ak juróom ak ñaar fukk ak kilo ci ay kilo ak juróom-ñeent li mu fi bàyyi ci ay ndab mat na ñaar fukki barigo ak ñeent fukki kilo ak juróom li mu fi bàyyi ci ay satara mat na juróomi barigo ak juróom fukki kilo li mu fi bàyyi ci goppi xudar mat na barigo ak juróom ñeent fukki kilo ak juróom li mu fi bàyyi ci sondeel mat na fukki barigo ak ñeent ak juróom fukki kilo ak ñett li mu fi bàyyi ci ay baraada mat na ñeenti barigo ak juróom ñeent fukki kilo ak juróom ñett li mu fi bàyyi ci ay kafteer mat na ñeent fukki kilo ak ñaar li mu fi bàyyi ci ay kaas mat na ñaari barigo ak juróom fukki kilo ak juróom li mu fi bàyyi ci ay koddi wej maanaam kuddi wej yu ñu tàngale café mat na barigo ak fanweeri kilo li mu fi bàyyi ci saato yi ñuy sote xalima mat na ñaar fukki kilo ak ñaar li mu fi bàyyi ci pot yi ñuy def warga mat na ñaari barigo ak benn kilo li mu fi bàyyi ci pot yi ñuy diwu mel ne forote mat na ñaari barigo ak juróomi kilo li mu fi bàyyi ci café mat na fukki barigo ak juróom-ñeent ak fanweeri kilo ak ñeent li mu fi bàyyi ci warga mat na juróom fukki barigo ak ñett ak juróom-ñett fukki kilo ak ñett li mu fi bàyyi ci sukkar mat na ñeent fukki barigo ak ñaar ak juróom-ñeent fukki kilo ak juróom li mu fi bàyyi ci cuuraay mat na fukki barigo ak ñeent ak ñaar fukki kilo ak ñeent li mu fi bàyyi ci ceeb mat na juróom benn fukki barigo ak ñaar ak juróom-ñeent fukki kilo ak juróom wér na lool lii moo li nekkoon ci këru njaareem ci li ñu bind Sëriñ Basiru radiyallahu taala anhu nee na daraan joxe ba mujj joxe gi nar koo yàqal ak jaamam mu bàyyi ko looloo waral yi yëpp bari fa lool ba tey man lii mi ngi may fàttali bayit wi wasalati dunya liyal masaliha wa bil masalihi u'inu saliha sëriñ bi alquran ak téere yi la jàppe woon lu mu moom waaye yi ci des daana ji doxe noo xam ne ku ko gis xam ne jàppewu ko lu mu moom wallahu alam Sëriñ Tuubaa nee na suuf sépp suñu borom moo ko moom waaye am na fu mbay gën a nangoo xasiida Tuhfatul Awwaa ku ko jàng danañ la jéggal bàkkaaru juróom-ñaar fukki junni at ku koy diglu bindal nañ ko tiyaaba juróom-ñaar fukki junni at li tax ma di ko andiwaat daa amee wuute ci waxi ni waaye li ñuy xam moo di mën naa far bàkkaar rek su ko defee nu xam ne sunu borom itam bu lay faral bàkkaar moo xam na mu koy fare nanuy maytu bàkkaar te ba nu jëmee ba def ko bu ñu jumee ba def ko nan dàng xasida gi ak xasida yëpp ndax tuub dañu ko war a taqoo wa tuubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihun Sëriñ Tuubaa xaadu la mataar lahu nee na xaajoy murid yi fajoona ci di dox ci mbindam xelam dem ci aw bayit ci sama xasida yi mu jàngu bayit bi dem aras jël ci waat faj xaajoom loolu dana ñu xamal ne bu baax ne xasida yëpp ña nga ca aras dina xamal ba tey màggug bind sëriñ bi Sëriñ Tuubaa nee na àdduna façon naaru góor la woo xam ne saa soo xëyee di ko yefal te doo ko mën a war mukk wa mal xayaatu dunya illa mataa'ul ghuruur àdduna way neen la am na ko mas a bindal Sëriñ Tuubaa ab kaamil bëgg a bind ca kaw xul ma asalukum alayhi min ajr far bàyyi ko ba mu ko joxee bay dem sëriñ bi jox ko loxo ne ko xul ma asalukum alayhi min ajr siiw na nanuy xam ne wilaaya moo di jokkoog borom bi te borom bi waxtu wu nekk muy xamle ne lu ñuy xalaat ak lu ñuy def lépp lay xam kii jëm ci moom nag te sax ci moom itam noonu yi lu bari da koy xam ngir meloy gi mu sax da cee bokk xam lépp inna allaha bi kulli shay'in alim Sëriñ Tuubaa nee na ñetti bàyyiwoo ma ko kenn ñetti bàyyiwu ma ko kenn sama xasida yi sama doom yi sama dëkk bi xëy na moo leen di sàmm la bëgg a wax ndax yëg nañu nun ñi fi dëkk bu wér ne musiba yi ñuy dégg ci yeneen réew yi duñu leen gis mukk te loolu lu wér la loolu doy na tegtal sama sëkk ak li mu wax ne Tuuba arasahallah
min kulli makruhin wa maquf ila axir ba tey nee na xasiida yi ak ay jëmm lañu ba tey nee na dañuy jëñ di xëcc ba tey nee na dañuy jaamu yàlla ndegam ñooy wattu murid yi dañu leen mën a saytu li nu war ci ñoom moo di wormaal leen bu wér te xam ne ñooy li wuutu Sëriñ Tuubaa ñi def ak dindi ni ma ko leerale ci ay waxam ak mbind mi lu bari ba tey doomam yi li leen yàlla subhaanahu wa taala defal kenn du ko sikk ku dul ku xamul dara bokk na ja fu ñu toog ci àdduna du ñu yàgg du ñu yëg kenn ku leen féete kaw ci ragal yàlla te képp koo gën a ragal yàlla subhaanahu wa taala yaa ko gën fa moom te yaa war a dox digganteem ak yàlla subhaanahu wa taala wallahu ala ma naqul wakil bismillahi rahmani rahim wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr bu ko defee xam naa dañuy yem foofu ba yeneen téere insha allah taala xam naa dañu koy def par 10 minutes rek wala par 11 minutes ndax temps bi di ñaan subhanahu wa taala mi nga xam ne moom la dara tawul mu bàyyi fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba ci kanam mu yëgale liggéey bi di ñaan Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim bi nga xam ne moo def téere bi te dara tax ko jóg lu dul murid yi yëpp gindigu murid yi yëpp xam seen borom murid yi yëpp xam Sëriñ Tuubaa mooy kan loolu doo nga tax muy def téere yu bari yi te ci ginde wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax di ñaan képp koo xam ne lislaam ñor na la diine ñor na la nga koy ñaanal bu baax a baax yàlla guddal taxawaayam sàkk bu baax a baax ñaan ci yéen di ñaan képp koo xam ne déglu na lii mu tasaare ko ba ñëpp jot ci ndaxte njariñ wolof day faral di wax ne njariñ loo fekkee waaye loolu dama ko dàq ndax njariñ loo fekkee baaxul ndax naan njariñ loo xam ne fekk woo ko waaye say doom fekk nañ ko wala say mbokk fekk nañ ko wala koo xam ne sa bokku leen dara fekk na ko nga am ci tiyaaba dëgg yàlla jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu